li ci des mooy application bi léegi application boobu pour mu effective nag il faut que à la base nit ñi di dénoncer parce que buñ dénoncé wul ñi nga xam ne ñooy àtte duñ mën a àtte léegi loolu mooy tax ñuy dajale ñi nga xam te ne ñoom ñoo nekk à la base mooy communauté bi di acteurs yi nga xam te ne ñoom ñooy intervenir ci prévention ak prise en charge pour que ñu gën a former leen sensibiliser leen pour que ñoom ñi mën a di gis ci gox yeex goxaat yi ñi nga xamante ne mbir mi mi ngi leen di dal ñu mën di ko yóbbu fi nga xam ne fa la mbaxane doone benn pour que ñu mën a appliquer loi bi nga xamante ne am nañ ko depuis 2020 ñu ngi ci ñeenti at nii. voilà mooy comme nu mu ko waxee rek ci kàllaama français magistrat yi muy ñi nga xam ne ñooy attekat yi ñu ngi fi mais loi bu egsiwul victime bi bu egsiwul seen wet ñoom du ñu mën a atte donc ci loolu nag. magistrat yooyu tamit amoon nañ lël ak ñoom bu yaatu boo xam te ne dañ doon wax ci loi bi application bi nan lañ koy defee fu mu toll ak lan moo ko cangal lu tax demul parce que dañu gis ni loi bi depuis 2020 mu ngi fi ñeenti at te chaque jour buñ xëyee dañuy dégg ni am na koo xam ne egg nañ ci kaw am na koo xam ne siif nañ ko donc ñu doon xool lan mooy problème bi ak magistrat yi ak ñi nga xam te ne ñooy OPJ yi muy police ak gendarmerie pour nga xam te ñoom ñëpp ñooy acteurs yi nga xam te ne ci police dañuy defee enquête bi pour mu yéeg ci magistrat yi pour ñu mën a def application bi ñu xool lan moo ko tagal ak lan ak lan. waaw boutique de droit yi nga xam te ne installé nañ ko ñu am ci juróom-ñeent ci Sénégal Pikine fii am coordinatrice bi moo wax léegi muy Ndeye Madjiguène Sambaxum donc ñi ngi lëkkaloo ak askan bi di lëkkaloo aussi ak autorités yi di lëkkaloo aussi ak magistrat yi ak ñëpp pour que ñun ñëpp li nga xam te ne moo ñu tax a jóg muy li nga xam te ne mooy violence yi violence sexuelle gën cee gën a ràññeeku ñu mën a xool naka la ñuy def pour ku nekk jox bay ci sawaar ba nga xam ne dinañ ko mën a xeex ba mu jóg fii ci suñu réew. Thank you.